See, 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 now you. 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 waaw asalaamaaleykum mbokku internetu Légende TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñooy safo la Légende TV di nuyu aussi les internautes à l'extérieur tey nag ñu seet si benn ndaanaan benn xale bi nga xamante ne vraiment mu ngi yëngal TikTok vraiment ci l'émission ndogu des tiktokers bi nga xamante ne émission bu bees la. tey ñu dalal numéro 1 bi muy Laye Pro mi nga xamante ne comme ni ma ko waxee ca njëlbeen ja rek mu ngi yëngal TikTok waa ak revue de presse comédie bi nga xamante ne vraiment presque sénégalais yëpp ak monde entier yaakaar naa se noonu laa koy waxee ñoo ngi koy seetaan Laye nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci koor gi mu invité ñu vraiment ñu seet si ko tey en même temps. ci fii nga xamante ne mooy fi muy liggéeyee ndax ginnaaw loolu nga xamante ne mu ngi koy def ci TikTok bi Laye Pro tailleur bu mag la Laye Pro aussi mu ngi bokk ci entreprise bi nga xamante ne mooy waa KSC nag bu ngeen ko déggee mooy Kawsara Couture muy ay doomi Ngunjaan yi nga xamante ne vraiment ñu ngi liggéey ak Laye ñu nekk fii nga xamante ne mooy yaakaar naa Medina lañ nekk di liggéey bu rafet di ñaw yu am solo. Laye Pro ñu seet si ko tey fas yéene waxtaan ak moom ci jaar-jaaram maanaam tey ñu war a xam kan mooy Laye Pro ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. waaw asalaamaaleykum Légende TV de Ngoundiane maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu mbokku internet yi tamit di leen ziar bu baax a baax di leen ñaan rek ngeen ànd. Laye gaañ looy reetaan mi ngi def voilà lii lay bañ ñu fee. ayca na ñëw. Laye Pro ziar naa waaw delloo naa la ziar murit maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbokku internetu Légende TV di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan li nga xamante ni moo di interview bi di nuyu waa Kawsara Couture am di Moustapha Mbaye Babacar Sène di nuyu Mbacké di bége ñëpp di nuyu waa Mbusnaax di nuyu waa Ngoundiane di nuyu nag ñi nga xamante ni samay fans gan nekk ci biir TikTok bi di nuyu sénégalais fépp foo xamante ni rek nit a nga fa di ñu seetaan di ñu suivre maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay waaw. Laye ñu seet si la tey ci ndogu des tiktokers nga nekk numéro 1 bi ñu seet si tey la Légende TV de Ngoundiane ñu déployé wu ñëw seet si la lan ngay wax si loolu. waaw di kontaan rek parce que nit moom bu nekkee di def effort wala di jéem bu demee boo nit koo xamante dafa am yëg-yëg déplacé wu ñëw seet si ko loolu contentement la mais fierté la tamit parce que tey képp koo xamante ni moom yaa ngi yëngu ci wàllu aar boo sañoon moom saa yoo jógee rek am ñoo xamante ni dañ la encouragé te lii ci encouragement la bokk ñun nag dañu nekk ay ndaw yoo xamante ni dañuy jéem mënaguñu ñu ñaan yàlla nag ñu dem ba mën incha allah. waaw bu ñu bëggoon xam Laye Pro kan mooy Laye Pro. waaw Laye Pro de jimu ju xeebu la koo xamante ni tamit day góorgóorlu mënagul nag mais bëgg naa dem ba man incha allah ñun li ñuy def dañ ciy jéem ne dañuy jàng tamit mais dañuy jéem jàng bi mooy chaque jour dañuy xool ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu ëpp visibilité ñuy xool ci ñoom mais nag taxul ñu toppandoo leen ci dara. parce que dañuy xool méthode boo xamante ni kenn demewu ko wala defewu ko ñun ñu ne méthode bi la ñuy génne bu ko defee tamit nit ñu mën ñu cee suivre bu ñu am ci audience te ñu ngi sant yàlla tamit peut-être que am nañu audience parce que am na nombre personnes yoo xamante ni ñu ngi suivre ki nga xamante ni mooy Laye Pro loolu nag nekkul Laye Pro moo ko def yàlla moo ko def ak ñi nga xamante ni ñoo safoo Laye di ko seetaan parce que tey saa yu ma dugalee vidéo damay gis gars yi dañuy commentaire bu baax te dañuy aimer vidéo yi te nit boo demee bay def dara gars yi di aimer vidéo yi
santal yàlla mais bu ñuy commentaire nag gën a la sant yàlla te xam ne li ngay def intéressé na nit ñi waaw. Laye Pro ñu bëggoon xam Laye fan nga juddoo ak fan nga màggee. waaw Laye Pro nag mu ngi juddoo fii Ndakaaru Medina colonie mais maa ngi dëkk Mbusnaax foofu laa cosaanoo fa laa yaroo fa laa màggee fa laa xam Mbusnaax mooy sama dëkk sama maam mi moo ma yar tamit moo tax man ma sañ a def yenn yi parce que yaru maam lañ ma yar sama papa ngi dund sama yaay ngi dund mais sama maam moo ma yar bi mu gaañoo yàggul 2019 ma koy ñaanal yàlla yërëm ko xare ko àjjana jéggal ko di ñaanal koo xamante ni tamit kenn la ci man bokkoon ak sama yaay benn papa muy Njaga Ngom ñu doon àndu waaw. waaw dinañ ñëw foofu xam Laye Pro. ginnaaw bu ñu jógee foofu aussi Laye Pro ñu xamee la genre créateur en tant que aussi tailleur. yow bi nga duggee tailleur bi ci métier bi nga xamante ne mooy tailleur. lan moo indi si sa bopp maanaam damay def wàllum média genre wàllum audiovisuel ba nga mën a réaliser yenn yi parce que ku xam Laye xam na ne Laye moom dafa mën avant sax muy dugg ci li nga xamante ne mooy revue de presse comédien bi ci TikTok bi Laye presque artiste la waaw parce que yaa ngi doon réaliser ay sketch genre yow lan moo indi idée boobu ci yow. waaw Laye nag dafa nekk nit koo xamante ni loolu ci métier bi sax amee naa ci expérience boo xamante ni dama koy doxee ci li nga xamante ni mooy affaire audiovisuel yi parce que bi ma ñëwee Ndakaaru 2012 di jàng ci métier sama patron Laye Mbow dama daan toog bu mu yàgg des fois ma jël benn muus wala affaire yooyu ma dessiné ko ñaw ko am na muus boo xam ne dama ko ñawoon ba pare décoré ko ak doré argentine wóor na yàlla moo nekkoon décoru bureau te boobu laay jàng métier chaque jour moom su bëggoon dessin loo xam ne day compliqué day naan lii kat Laye laa koy jox moom sama turandoo la sax moo tax bi ma duggee ci affaire yi tamit mën naa cee créer ay logo ak affaire yooyu yëpp mais bi ma amee idée carrément damay dugg ci wàllu audiovisuel ci coronavirus bi la parce que jamono yooyu dëkk bi xawoon na rëbb quoi jaxasoo woon na yu bëri korité bi nga xamante ni defe woon nañ ko fii ci jouru ci coronavirus bi boobu nag la ñu toog man ak maxu maa ngi koy nuyu bu baax sax muy sama grand boo xamante ni nit ku baax la def ñuy teg ci yoon tamit waaw maa ngi rakam ñoo maase mais bu ñu àndee da ngay jàpp ne maa ko mag mais vraiment tamit borom baax la ñu añ ba pare ñu def ay vidéo bi ma njëkk a def dama ko monté estati ko gars yi naan ma lii ku def lii ma ne leen maa ko def parce que man yàgg naa di fooye ay montage wala affaire yooyu waaw loolu moo taxoon ma def ko nag gars yi jëlaat vidéo bi di ko estati comprendre nga di ci commentaire ma ne lii pourquoi ma continuer tamit di def ay vidéo mais nekkuma woon di def ay vidéo pour foo nii kese parce que dama bëggoon vidéo bu ma mënti def rek ma am message boo xamante ni dama ko ciy jàllal waaw. kon yow même yaa ngi ci biir waaye am na message yi nga xamante ne. waaw porteur de voix nga. voilà ba tey jii nii vidéo yi may def ak lu mu doon comédie am na message yoo xamante ni dama leen di jàllale ci biir vidéo yi man su ma amee message bu ma bëgg a jàllale rek automatiquement damay am idée boo xamante ni dinaa def vidéo mais dama ciy jàllale message bi. parce que am na benn vidéo bi ma def mooy bi ma waxoon ne dee leen may maçon yi añ ci samay commentaire man dama ciy am idée parce que daa am koo xam ne chaque jour loolu lay commentaire ma def vidéo ba pare ne dee leen may maçon yi am añ te pourtant ca ëllëg sa tiktokeur yi bëri gis naa ñu ci def ay vidéo gars yi moom la ñuy commentaire fépp gars yi commencé nag di naan borom commentaire bi kay wuyu Laye Pro bëri ki dem gis naa koo xam ne dafa commentaire ne yéen ñi nga xamante ni yéenay nekk ci bis yi wala ci taxi yi balaa ngeen di tufli dee leen sóoraale borom moto yi xam nga yooyu yëpp ay message la yoo xamante ni maanaam gars yi ñoo ñu koy jox ci commentaire yi mais dañ ciy amaale ay idée te man benn baat boo ma mënti jox am naa ci idée waaw. esprit de créativité bi nekk si yow. lan moo la prouver que yow mën nga def revue de presse. parce que sa voix bi aussi ñu bëri aussi dañ ciy wax. dëgg la voix bi dafa grave. dëgg ki Demba Ndiaye rek am na sama benn xarit bu ñu ñëwoon seet si ma après ma won ko sa vidéo. mu ne ma kii voix bi dafa grave. dëgg la loolu c'est naturel wala yow yaa ko liggéey. non voix bi moom naturel la ci man nekkul loo xamante ni dama koy modifier wala ça voix naturel laay demee parce que ku déglu interview di nga xam ne lii voix naturelle la parce que
revue de presse yi li gën a tax man ma am idée def ko depuis màggal gi defoon naa ci benn vidéo dugal ko YouTube mais vidéo boobu su ma juumul am na 40 000 vues mais benn vidéo boobu laa ci defoon benn jour fi ma toog nii sax laa toogoon di tooñ soxna Ndew naan dama ko doxaan mu bañ affaire yooyu comprendre nga ni asu moo ci jàpp zar ma dugal vidéo boobu gars yi commencé di ci commentaire ma ne xaaral ma def ko comme sous forme de revue de presse pour gars yi ne ah programme maanaam coowu laay beeg soxna Ndew bi kat gars yaa ngi ciy revue de presse ma def voix bi posté dugal ko sama scène mais gars yi vidéo bi ci boppam am na ñoo xam ne dañ koy capturer di ma ko envoyé waat naan ma laay lu xew ban problème nga am di ma gis gars yi di la revue de presse affaire yi ma jàpp sama ñaambur rek noppi après ci la ma gars yi commencé di woo téléphone ñu bëri ay tiktokers yu bëri am na sax ay influenceurs yi ma woo ñoo xamante nañ bu baax ñu woo ma téléphone ne ma laay voix bi kan la ma ne leen man la ñu ne ma continuer lii parce que lii méthode la boo xamante ni mën nga ko tu sa voix baax na waaw. waaw nga ñëw touché ci action boobu. mu nekk li nga xamante ne ñu bëri dañ koy sóoraale. bi mu amee yow nga ñëw rek. nga indi mu def buzz. waaw yow sa buzz bi. nekk na li nga xamante ne moom daf la bett waaye wala xamoon nga ni genre ni lay demee. waaw loolu moom vraiment bettu ma parce que man xam naa ni li gars yi di def nii li gars yi di def dàquñu ma ko gënuñu ma koo man parce que tey boo xoolee influenceurs yi nekk Sénégal ñi ma ci fréquenté wul ci ñi nekk ci kaw laa la wax de ñi ma ci fréquenté wul bëriwul boo duggee sama compte wàcc ba ci suuf di nga ci xam dara tey boos a ngi nii fu ne la ko Adamo di tudd te pourtant boos ñoo doon nekk chaque jour ñoo doon ànd chaque jour vidéo bi nga xam ne moom la Adamo njëkk a taf vidéo boobu man maa ko filmé ak jour maa ko doon defaree interview sax maa filmé vidéo bi dugal ko posté ko comprendre nga tey ay influenceurs yu am ay millions d'abonnés ñoom lay nekkal comprendre nga mais taxul tamit ma jël seen méthode wala lu parce que kenn ku nekk créateur continu mooy nga ko créer loo xamante ni nit ñi dañ la ci mën a suivre mais mu nekk loo xamante ni di nga ci xarañ lool parce que affaire yi moom yomb na yombul waaw yomb na yombul. lan moo ci métti ci liggéey bi. liggéey bi li ci gën a métti mooy mën nga def vidéo ba pare nga am ci ay commentaires yu négatif mais loolu ci liggéey bi la bokk parce que nit moom munoo ne ñëpp dañ may bëgg comprendre nga lépp looy manti def moom xaar ci lu la neex ak lu la naqari mais bul décourager ndax ñi nga xamante ni dañ laa bëgg di la gën a kii encourager pour nga gën a góorgóorlu mais nag del sooraale ñoo xamante ni nag bu ci gaañ kenn parce que def naa benn vidéo Alpha Thiam vidéo bi ma ko njëkkee def dama ko posté am ku commentaire ne ma am lu mu wax mu leer ma ni kii peut-être que dafa gis na dama ko laal parce que kooku Thiam la sant mu ne ma defaraatal sa vidéo ma supprimer ko spécial defar beneen te vidéo bu ma njëkkoon a posté dama ko posté même pas 5 minutes mu laal 2000 vues mu leer ma ne vidéo bi day daw gars yi commencé teel di commentaire nag waajooju Thiam la sant mais ñeneen ñi reetal nañ commentaire kontaan mu leer ma ne vidéo bu demee tamit mën na laal sax 1 million de vues mais benn commentaire bu négatif boobu ba ma gis ne kii daa gis boppam ndax ñu mu sant Thiam moo tax ma supprimer vidéo bi defaat beneen Alpha Thiam boo xam ne dafa même gars yi dañ ko jël di ko publier waat ñu bëri publier waat nañ ko. ban vidéo nga mos a def nga am ci li la naqari. vidéo bi ma mos a def ma am ci li ma naqari mën naa ne aw ma sax lu ma ci naqari mais tuuti mbeteel laa ci am quoi mooy bu jekk sikkim bi. waaw mooy tiktoker boobu rek di indi histoire yu raar yooyu comprendre nga parce que dama ko defal vidéo yi demoon na bu laal 150 000 même pas 24 heures comprendre nga commencé woon na di am ay j'aime amoon na ñaata 7000 j'aime même pas 24 heures mais moom dafa signalé vidéo bi quoi comprendre nga vidéo bi dawatul man loolu kese moom métti. moom signalé ko neexul wala moom dafa bëgg nga. xam nga commentaire yi gars yi dañ ciy boole. commentaire yi gars yi dañ ciy boole parce que boo defee arobase tey su ma la doon boole ak nit ci commentaire yi su ma defee arobase Légende TV force da ngay gis commentaire boobu mais ñenn ñi dañuy def arobase jekk sikkim ne kaay wuyu wala kii yàq na la wala kii def na la lii signalé ko wala zar ñu signalé vidéo mais moom seetaan na ko ba commentaire ci ba reetaan waxul dara mais à la fin laa gis ni moom signalé vidéo dafa am retour quoi peut-être que gars yi ñoo jëlaat vidéo parce que man moom képp ku ma defal vidéo di nga ko gis force moom parce que gars yi ñoo koy capturer di la ko yónnee waat noonu la demee. ngay def ay vidéo aussi ñu laal ay 100 000
comprendre nga ñu lay à 200 000 ba 1 million de vues dañ koy am. loolu aussi nekk li nga xamante ne c'est pas facile. maanaam jeune ñëw rek ci ay weer. ngay def ay vidéo muy laal ces genre de choses. laay nga nekk séeréer aussi loolu aussi ban message mooy li nga xamante ne moom ngay jox ñi nga xamante ne ñooy say mbokk ñi nga xamante ne bëgg nañ li nga def. ak ñi nga xamante ne comprendre ñu aussi li ngay di def. parce que li ngay def nii aussi c'est pas du tout facile. dëgg la waaw man nag li may wax gars yi mooy man bi ma nekkee ci art ba léegi wala may yëngu ci wàllu audiovisuel wala may yëngu ci wàllu comédie ba léegi bu fekkee awma ci expérience man damay bàyyi su fekkee amuma ci expérience dama war a bàyyi parce que man xam naa li nga xamante ni moom la nit ñi di def pour ñu seetaan leen xam naa loo xamante ni moom la nit di def pour mu yàqal ko man chaque jour wóor na alxuraanu karim dinaa jot lu mat ay 10 appels yoo xamante ni mosuma leen gis saa yu ma duggee sama compte dama ciy gis ay messages yu bees parce que li may def moo leen intéresse def naa vidéo fii defal son bu télécom vidéo kii koog aada mais ñu bëri ñu comprendre même aada sax daa mujjee sonn ay magam yu mu bokkal ndey ak baay capturé nañ vidéo bi envoyé leen ko aada soo maa ngi koy nuyuwaale bu baax di sama xarit boo xamante ni maanaam lu ma nekk mu ngi ci moom tamit lu mu nekk maa ngi ci wax dëgg yàlla ñu boole depuis 2021 ñuy ànd ci affaire comédie bi. vidéo boobu Dupro moo ma woo sax ne ma son bu télécom da lay décorer tombeeg sama rakku papa di ceetal ma ne ko saa yi damay dem village. wóor na yàlla bi mu ma wooyee ba avant muy coupé ci la ma seexu naa Carrefour business di ma encouragé ne ma sa vidéo yi dafa raar lii dafa neex affaire yooyu. ma xam ne liggéey la rek expérience bi mooy ñëw parce que. lan moo indi relation yooyu da nga yàgg ak ñoom wala. waaw Ada Sow moom kooku dañu bokk dëkk Unité 10 comprendre nga mu nekk ci affaire yi ma nekk ci ma invité woon ko ci koor gi nga xamante ni ñu joué woon nañ ci mooy maxulaay bi 2021 xam nga 2019 la woon coronavirus ci la ñu dugg ci comédie bi 2021 ñu ne dañuy def kooru maxulaay ak mbas mi. biñ koy def nag Ada Sow boobu mu ngi soog a démarré ci TikTok bi boobu 20 000 abonnés la amoon te saa yi macha allah laal na 200 000 abonnés ñu koy ñaanal rek affaire yi gën a continuer léegi nag benn gaayen bu tudd Omar tailleur la sax mu ne ma dama laa bëgg a booleeg sama benn copain comme ça nga jël ko ci seen koor gi ma ne ko amul benn problème léegi jox ma numéro bi ma ko joxee ma wax ko moom tamit mu confirmé boobu bokk nañ koñ dañuy gisee chaque jour dañuy rombante kenn du nuyu morom waaw boobu amuñu ay relation quoi mais bi ma ko waxee affaire yi moom mu confirmé ko jour bu mu ñëwee tamit mu ñëw indaale xadar boo xamante ni gën ñoo motiver sax li nga xamante ni mooy li nga xam ne moom lañ doon joué waaw ñu nekk di job ñu continuer foofu te jamono yooyu sax dañ doon fay lii moo ñu doon filmer dañ ko doon fay mais à la fin bi ma demee nag ba xam ne lii di def nii man mun naa ko ci la dem bu mu yàgg nag ma pause ma ne xaaral léegi ma concentré wu pour mën a produire ay vidéo di def vidéo bi ma njëkk a produire boo xam ne maa ko defal sama bopp monté ko mu jaar yoon Fatim Lo magu Modou Lo mooy papam sax ñoo ko tourné ci Saint-Valentin bi boobu laa njëkk a kii waa comme ni ñu koy waxee seen relation yéen tiktokeur yi am na ay jalousie ci biir wala am na ay jalousie maanaam influenceur wala tiktokeur jaloux buñ ko dee wax ci la fekk baax parce que man mii di wax ak yow da ngay ànd ak nit tey am na ñoo xamante ne ànd naa ak ñoom ñu dem ci benn politicien ci élection législative yi ñu dem ci benn politicien wóor na yàlla mu may ñu 100 000 francs 100 000 sama loxo la ko teg comprendre nga ci biir taxi bi nga xam ne moom lañ jël biñ nekk tolloo armeer Yoff yi ñu war a dem Unité 10 daa matériel yi ñu ci waroon jënd de wóor na yàlla ci biir taxi bi la gars yi commencé di xuloo ma waat politicien bi ne ko dañu lay delloo sa xaalis mu ne ma xaalis bi may naa leen ko bu leen neex parce que daa am kenn koo xamante ni kooku sax duma tudd turam mais Adamo sonal na ko tudd naa ko au début sax garaawul comprendre nga peut-être que di ngeen xam kooku nag moo newoon dañuy seddoo xaalis bi ma ne ko kii bi mu ñuy jox xaalis bi dégg nga lu mu ñu wax jindi leen ci nangam ñun loolu lañ ciy jënd même bu matul sax ñun dinañ teg ñu jënd ko léegi nag loolu moo waraloon coow li moo waat politicien bi
te moom bu confirmé woon pour ma delloo ko xaalis du ma ci tàggu kenn damay dem jox ko xaalis parce que ñoom ñëpp kenn ci ñoom yabum waaw. macha allah kon loolu yéen a ngi est-ce que yaa ngi am ay commentaires négatifs yi nga xamante ne est-ce que gars yi ñoo koy def ci sa compte wala leneen. waaw commentaire bu négatif nag rarement laa koy am rarement laay am commentaire bu négatif parce que gars yi moom peut-être que di nga gis ku ne la da ngay fen wala affaire yooyu mais li may def comédie la revue de presse comédie loolu loo ci gis rek maanaam jàppal ni comédie la comprendre nga mais ay da ngay fen wala yooyu mooy sama commentaire négatif mais man képp dama dem sax bu dama régler sama compte képp ku commentaire ci sama compte yenn commentaire yu négatif yi commentaire bi du wàcc xanaa mu neex ma man ma wàcc commentaire bi dina dem ci yow mais commentaire bi du agsi moo tax samay vidéo day am ay plus de nangam commentaire ay 800 commentaire ay 1000 commentaire mais doo ci gis commentaire bu négatif. bi nga commencé liggéey ba léegi maanaam TikTok bi genre réseau bi ak ni nga siwee ci affaire bi. est-ce que yaa ngi ci gis sa bopp. waaw maa ngi sant yàlla bu baax parce que TikTok dafa nekk loo xamante ni tey jii nii ni may wax ak yow tey nii rek 3 personnes yoo xam ne contacté nañ ma pour ay publicité am na koo xamante ni tey sax peut-être que jarul sax ma koy wax ay kii la may wax sponsor pour code promo mooy code promo 1xBet yi mais kooku du sénégalais quoi Russie la nekk waaw. waaw am na ñeneen ñi nga xamante ne aussi ñu ngi lay woo di la. kii publicité la mooy wooye ki may woo nii waaw. waaw sant yàlla. amiin. laaj bi ñu jógee foofu dañuy dugg directement ci maanaam. ci showbiz bi. bu nekk ci showbiz en tant que nga nekk doomu séeréer. am lu bëri li nga xamante ne ñun waa séeréer bi baax na woon ko di def. waaw est-ce que loolu aussi yaa ngi koy sóoraale ci li nga xamante ne yaa ngi koy def. comme lan. comme maanaam genre. comme booy parfois yéen ngeen def ay vidéo nekk ci seen bopp yi di def yenn kii mbaa nga def vidéo bi nga xamante ne day laal li nga xamante ne peut-être nit ñi duñu ko bëgg a kii. comprendre ma carrément nag loolu mooy problème bi dama desee comprendre carrément fi ngay waxee quoi. ma ne la est-ce que yaa ngi sóoraale comme fi nga bokk ci. maanaam comme exemple may def ay vidéo jël appartement di dund yenn yi xalaatuma ko man booy may nekkal ñëpp dañuy tux si saa loo xalaat ci côté boobu dañ koy def mais am na yoo xamante ni comme ay xeetu drogue la du ma ko tudd mais wallahi li azim damay yendoog ñoom suba ba ngoon dimanche damay yendoog ñoom suba ba ngoon ah yeneen yi yëpp yu garaaw yooyu paa bi naan da ngay def lii di suuf xawma lan ak lan gars yi dañ koy def mais si saa sax du ma ko toog wóor na yàlla chaque jour gars yi dañuy naan waaw dañuy yàq seen bopp waaw mais man li tax man du ma utiliser loolu sama mémoire dama ko soxla parce que man xalaat moo may dundal to yéen yi bugguma def loo xamante ni maanaam daf may yéegloo di ma yóbbu ci yeneen niveau yoo xamante ni dëkkuma fa quoi moo tax man chaque jour damay bëgg a rester tranquille du ma tux du ma naan du ma voler du ma suus du ma def dara du ma tux si saa se du ma ko tux waaw du ma voler du ma suus gars yi moom bàyyi naa leen nag loolu quoi parce que boo ko tàmmee baaxul mosuma koo def mais gis naa ñu koy def waaw. laaj ñu dugg ci politique boo côté dugg ñaan yow ku la gis aussi xam naa ne aussi. ci sa dëkk. yaa ngi fay taxaw porteur de voix. vraiment ci lépp li nga xamante ne mooy wàllu politique gars yi def politique foofu. souvent nga am foofu yenn kii te ci dëgg rek ngay tëgg li ngay wax. sa relation ak les hommes politiques au côté de Ngoundiane Bousnakh et cetera ces gens yooyu lan mooy seen relation. waaw suñu dëkk de man moom wax dëgg na yàlla bu dee au côté au niveau de Tassette. politiciens yi fa nekk li jële ci maire. boo ci ku ci maanaam gënoon a oyof ci élection yi laa wax de amul kenn koo xamante ni xamante wu ma ak moom ñoom ñëpp laa xamanteel ñëpp laa amal relation tamit mais man saa yu ma génnee di wax ci politique surtout dëkk ba man da am li ma yëkkati mais du ma jóg ngir wax loo xamante ni sama intérêt la mais intérêt dëkk bi laay jiital moo tax man à chaque fois saa yu ma waxee rek day jur coow saa yu ma waxee day jur coow saa yu ma waxee mu jur coow mais li may wax yëpp ci intérêt dëkk bi laa ko teg man su fekkoon ne sama intérêt personnel moo tax man may wax ci wàllu politique dëkk ba wallahi li azim instant yi laa la wax de su ma neexee oto seen naa ko dawal billahi parce que imaginel vidéo yi nga xamante ni def naa ko ci wàllu raaraan bi
ak yeneen vidéo yoo xam ne tey am na ñoo xamante ni wallahi li azim dañ maa mere mu mujjee supprimer seen numéro parce que ñoom amaluñ ma benn intérêt man tamit amaluma leen benn intérêt peut-être que li may def déranger na leen mais ci wàllu politique moo waral loolu man politique ma su ma demee bay wax ci politique du question dama bëgg lu neex nit wala lu naqari nit su ma demee bay wax ci politique xamal ni intérêt dëkk bi laa ci jiital su fekkee ne mës naa wax politique jiital ci sama intérêt bopp su fekkoon ne def naa loolu kon gars yi dinañ ma vaar parce que am na ñoo xamante ni duñ supprimer vidéo waaw duñ supprimer vidéo. temps yii la passé ñu déggoon coow au côté de Bousnakh ci problème suuf et cetera coowal suuf. loolu aussi mu amoon taxawaay bu am solo bi nga ci taxawoon ba juróon na ay coow. loolu est-ce que mën nga ci revenir. waaw côté boobu mooy raara bi nga xamante ni maire def na ko xam nga man jamono yooyu sax daaw ma wax raara 03 laa doon wax parce que du raara 03 la parce que yoon bi niñ ko defaree man ci sama bopp man gisuma ci sama bopp. parce que bi ma leen di wax loolu ñu bëri dañ génnoon naan ma da nga xamadi parce que dama dem ba ci yoon bi gis foo xam ne dafa am suuf ma gas waaw xool affaire yi quoi gars yi commencé di saboter naan ay booy bi ku xamadi la wala yooyu am na sax ku xamante ni ñëw na ba suñu kër nee na daa ak si quoi ñëw na ba suñu kër di wax booy ne ko boo génnul ñu dóor la wóor na yàlla booy ne ko boo génnul ñu dóor la après coow li fii la ma fekk gars yi woo ma téléphone ku ne di ma woo téléphone mais man des fois damay toog sax du ma mën a nelaw mais damay xam li ma xam ma toog jàpp sama ñaambur non gars yi ruux lañ mën a wax mais gis nga man lu ma xes ba wax pare naa ci wóor na yàlla lu ma xes ba wax pare naa ci tey jii su ma gisee loo xamante ni du yoon dëkk ba dama koy wax man yàlla dogal na ne man nekkuma nit koo xamante ni fu ma toog di wax wallahi am na ñoo xamante ni tey dañ may gis ci sama yenn activités yi dinaa leen bett parce que nekkuma nit koo xamante ni fu ma toog di wax wala zaar yooyu waaw mais ruux moom ñaanuma yàlla def ko ilaa yow mi diin man suñu kër laa la wax de amul ragal suñu kër ñoom Kati Junior ñoo fa dëkk ñoom Ousmane borom audio yi neex ñoo fa dëkk suñu kër amul ragal de ñooñu kese man suñu ma protéger alhamdulilah quoi waaw ku xam sama papa xam ne tamit doomu gaynde la quoi waaw. sa relation ak sa famille bi nu mu demee yaa ak sa papa bi wala sa yaay. waaw mu mel ni aussi yow dëgg juddu daa mel ni nekk wala sa baay. loolu mbir maa ngi demee. non man écart bi mu am sax maanaam ak sama papa yàggul loolu 2011 la woon ba 2021 comprendre nga parce que 2011 ba 2021 la woon sama famille man sama famille laa am aw ma lu ëpp sama famille tamit. man gis naa fi ñu ma feete wallahi li azim gis naa fi ñu ma feete bu baax nit tamit amul lu dul deretam man wallahi li azim bu ci kenn amee problème wala kenn feebar ci du ma nelaw gis nga après tabaski bi biñ defee retour fii nii deuxième jour sama rakk bi Ibrahima ama moom dafa bëgg moto di dawal moto ba daanu wóor na yàlla def ma koy nëbb parce que chaque jour dama ko doon tere toog na lu mat ñaata waaw dafa toog ba lendemain bi tànk bi néewi affaire yu après ñu soog maa woo téléphone moom sax nangu maa woo yeneen booy ñoo ma woo téléphone ni ma xanaa Ibou waxu la ne dafa gaañu ma ne ko yëguma ko bi ma ñëwee dem ak moom hôpital bi ma xoolee tànk bi gars yi xoolee tànk bi ñu def kii bi rajo bi ñu gis ne kii bi moo am problème quoi wóor na yàlla suñ kër laa ko bàyyi bu maire waxee ma ne ko doo ñëw bu sama mag waxee ma ne ko doo ñëw charge bi bàyyi leen ko sama loxo bu keroog muy kii wallahi te boobu dama feebar damay xëy faju su ma xëyee 7h ma ñëw PMI Médina Cambérène laa jógee de Parcelles su ma xëyee ñëw PMI Médina faju demaat ba Parcelles jël ko dem ak moom hôpital bi nekk fene Idrissa Pouye bi waaw mu faju ma soog a demaat ñëwaat Médina xëy si waaw kon sama famille daal laa am. moom nga am. léegi lan mooy sa relation ak sa yaay. waaw sama yaay moom man dama ko rus bañ naa ci loolu ba dama ko rus moom sax daf ma rus ba ma xam ne sama yaay daf ma rus te nit moom boo demee ba rus sa doom xamal ni sa doom boobu maanaam am na cër boo xamante ni jox na la ko bu mu wallahi sama yaay su ma bëggee wax dëgg woo ma téléphone wax ma ko moo gën a yomb ma toog ak moom mu wax ma ko su ma toogoon ak moom di wax ak moom du siggi xool ma éducation boobu lañ def ci ñoom wallahi la azim man bu weesoo ñi nga xamante ni miinante na ak ñoom du ma siggi xool nit waaw. waaw sama papa moom sama xarit la dafa tàng diine moo tax moom des fois daf may woo ci foo xamante ni man sama xel du fa nekk mais lu ma bëggul def man mag la masoor na
magum jëmm laa tamit waa am naa samay kiiwu bopp yoo xamante ni dama koy mais dafa tàng moom su la waxoon tey lii su ma waxoon laay sa téléphone bi changé pro kii bi fond d'écran bi boo ko changé wul mu merel li ma la wax noonu moo am voilà maanaam dafa tàng diine bu la waxoon changé ko boo ko changé wul mu merel waaw mais du mujj fenn parce que xamante nañ yàgg nañ tamit ku ma jox cer la respecté naa ko moom lu baax rek la ñu bëggal wallahi li azim moom mosul bëgg sax ku laal doomam ba tey jii nii moom daan nañ mën nañuy door nag mën nañuy xas wala loolu mais doomam moom doo ko laal wallahi lan mooy li nga xamante ne boo ko xalaatee dund nga ko ak say parents say waajur ba boo ko xalaatee nga am ci li nga xamante ne wax na la non man samay parents nag dunduma ak ñoom loo xamante ni dina ma métti dunduma ko maanaam li ngeen dund ci famille bi nga xamante ne yéen a ko dundandoo yéen ñëpp mu metti mbaa mu ne waa xam nga tey man damay ne maanaam dund li ma dund ak ñoom mu metti moo ëpp li ma dund ak ñoom mu neex parce que tey dama juddu comprendre nga fekk maanaam suñu kër xawoon nekk kër goo xam ne dafa jaxasoo quoi sama papa ak ay doom baayam comprendre nga nekkatul benn njël quoi sama papa dem ak côtéem suñu benn rakam Alassane moom suñu benn maam bi nekk Marnaan lañ ko jox parce que kooku benn doom bu jigéen la amoon to gaañu na te moom mag la moom tamit mu demoon nekk fa ba léegi sax ma nga fa mu ngi doon ceetal fan yi passé di nuyuwaale sama tante Assou di la wax ne toogal muñ sey waa ñu ngi sa ginnaaw daal incha allah bu soobee yàlla lépp lu fi baax di ngeen ko yëg bu soobee yàlla. loolu moo taxoon ma ne moo tax ma ne maanaam li ñu dund lu metti mu ëpp li ñu dund loo xamante ni lu neex la parce que boo xoolee benn mag bu jigéen la am da doon jàng man dama doon jàng boo xoolee li tax ma teel a bàyyi jàng sax teel a ñëw Dakar tamit jàng si métier loolu lépp bokk na ci mais nag ñu ngi sant yàlla bu baax quoi waaw. lan mooy li nga xamante ni moom nga dund ak moom mu neex ba nga boo nga toogee sax yaa ngi xalaat di naan li ma dund ak sama waajur de. waaw man moom wax dëgg neex yàlla man dama jàpp ne ci àdduna man maa ci gën ay waajur ci àdduna laa wax de dama jàpp ne maa ci gën ay waajur parce que man bi ma nekkee xale ba ni may duggee école di jàng wala genre yooyu samay photo su ma leen seetaanee damay xam ne samay parents fooy wuñ ma wallahi azim yére yu baax laa doon sol lu ma maanaam santiruma daal foo xamante ni dund naa coono ci sama diggante ak samay waajur ba tey lii laa la wax de wóor na yàlla su ma soxla woon 10 000 francs ma woo sama yaay dina ma ko defal su ma soxla woon dara wax ko sama papa dina ma ko doxal mais du ma ko def waaw parce que sama yéene ci ñoom moom wax dëgg neex yàlla am na tàmbali waay mais amul fu mu yem moom wax dëgg neex yàlla li may ñaan yàlla daal mooy mu suturaal ma xiwal maanaam suturaal ma warsegal ma bàyyi leen fi ñu dund ba ci kanam fekk sama warseg loolu laay ñaan yàlla bu baax a baax kenn bañ cee manqué muy sama mag Daba Pouy maa ngi koy nuyu bu baax ay sama rak yi nga xamante ni tamit xam nga yàlla moo ñu boole waa man daal maa ngi ñaan yàlla defal ñu xiwal defal ko ñëpp defal ko kulu yaay ak kulu papa tamit defal ko famille yëpp incha allah waaw. laay yow gis émission bi ngi waate de dañuy delluwaat ci showbiz bi. laay dëgg na xale yu sonal nañ la. non xale yi même buñ ma sonalee tamit man moom dama nekk nit koo xamante ni wallahi azim sama kanam ku ma ko tijjilul doo ci dugg. booy xam nga boo leen tijjilul sax. non xam nga ça dépend ak nit ñi rek man nekk naa nit koo xamante ni oyof naa oyof boo xam ni wallahi azim nit mën naa di dund ak yow lu ne wala di wax ak yow lu ne mais man ci sama bopp nit day nekk di kaf ak man chaque jour mais taseeg man suñu toogee du ñemee wax parce que sama kanam su ma ko tëjee rek kenn mënu cee dugg waa xam naa showbiz bi nag li gënoon a tax man bugguma ci woon soobu carrément côté yooyu laa doon sooraale quoi parce que leeru nit dafa am mais da am leer boo xamante ni leeru invisible la te leer boobu dama ko soxla quoi waaw moo tax man yenn yi bugguma ci kii bugguma koo dugg non jël ci booy yi moom su daganoon ma def ko waa bu daganoon ma def ko daganul ci man non dafa daganul man mosuma nekk nit koo xamante ni damay bëgg di doxaan wala ay zaar jël ci booy moom bu daganoon dama koy def waaw ñu duggaat bu njaam ndax yow
Ngunjaan la dëkk. waaw Ngunjaan nga dëkk. man Ngunjaan 100% la Waaw, parce que Ngunjaan sama maam bu jigéen waajuru sama yaay moom Ngunjaan la dëkk, sama waajuru papa bu jigéen Ngunjaan la dëkk, kon man damay ne 100% Ngunjaan la. Ngunjaan la. sa relation ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité yi nekk foofu waaw est-ce que mos nga am ak moom relation. Ngunjaan tamit wax dëgg neex yàlla li ko jëlee ci maire ba laa wax de autorité Ngunjaan yi yëpp wax dëgg neex yàlla dogal na ni tamit am na ak ñoom connaissance comprendre nga te ñoom Mbay Sarr Mbay Sung sa grand bi borom baax la kooku moom borom baax dëgg la Mbay Sung Modou Ñing mouvement Teranga Assane Sène ak ñoom taxawaay. ak ñoom tax Moustapha Sène moom laa xamante wuñu kooku moom xamante wuñu sax mais ñeneen ñi ñëpp wax dëgg yàlla yàlla dogal na ni xamante na ak ñoom quoi am nañ relation bu baax yor naa seen contact ñoom ñëpp abonné nañ sama compte TikTok tamit waaw. tey boo amoon message bi ngay jàllale au côté de Ngunjaan Bousnaa lan lay doon en tant que porteur de voix en tant que ki nga xamante ne parce que ñëpp ñoo lay suivre. waaw côté Ngunjaan sax balaa may dellu kon entre Ngunjaan ak Bousnaa côté Ngunjaan ci boppam li may ñaan mooy maanaam ñu gën a jàppalante bu baax a baax maanaam jeunesse su Ngunjaan bi nañu yeewu ci ay côté yu bari comprendre nga ñu yeewu ci ay côté yu bari su ma ko waxee nag du question que dama wax comme ça dañuy nelaw wala zar parce que jamono ji weesu na foo xamante ni da am jeunesse buy nelaw maanaam yeewu ci benn côté mooy ñu am seen fula ak fayda ñu xam li ñu bëgg ak li ñu bañ gis nga nit boo nekkee ci dëkk wala nga nekk ci commune xam nga la fa baax xam nga lu fa bon kon bés bu ñu waree defar xool la baax nga wax ni lii kat dañ ko war a defar voilà maanaam intérêt général moo ëpp solo intérêt personnel comme ni ma koy waxee Bousnaa rek to tey man su fekkoon ne amoon naa yenn droit yi pour di wax Ngunjaan man am naa droit sax di wax Ngunjaan parce que man am naa carte d'identité boo xam ne Ngunjaan sama pièce Ngunjaan la man su ma neexoon tey lu waa Ngunjaan wax ma wax waaw to mën naa ko xam naa ko to xam naa ni ñu koy defee di wax Ngunjaan tamit Légende TV bii nii amoo leen lu ko ëpp amoo leen site boo xamante ne ëpp na ko ngeen jàpp ci bu baax a baax nag di abonné di ko seetaan di partager vidéo yi parce que nit tamit du xeeb boppam waaw o kiin ni ngi xeefa gi àndoona tege jigi waaw. ndax gis nga émission bi lan nga bëggoon ñu laaj la ko te laaju na nga ko ci émission bi nga bëggoon ci wax. non man moom presque li nga laaj nii sax baax na mais li may wax autorité Ngunjaan yi tamit mooy ñu jàppale seen doomi dëkk nañ jàppale seen doomi dëkk mooy suñ gisee koo xamante ni day góorgóorlu ñu dem jàppale ko bu fekkee dafay laaj ay moyens ngeen defal leen ko bu leen topp politique maanaam bu politique jotee rek ngeen jël ay 10 millions wala ay millions di ko jox jeunesse bi am na loo xam ne fi ñu koy gën a soxlaa foofu ngeen di war di teewee di leen ko defar mais bu leen bàyyi bu activité politique bu ñëwee tey ku mel ni Légende TV tey am na ay soxla yoo xamante ni loolu sax jaruñu leen koy wax parce que yéen a ngi seetaan suivre scène bi yéen a ngi gis lu mu bëgg ak loo xamante ni tey waroon na dépasser fii nii depuis Légende TV ba léegi waroon na dépasser fii autorité Bousnaa yi góorgóorlu leen am leen seen fula am leen seen fayda bu leen neewal seen bopp doole man ci sama bopp de yàlla dogal na ni amaguma moyen mais ci côté bi ma féete dinaa ci taxawu Ngunjaan dinaa ci taxawu Bousnaa dinaa ci taxawu ba jàllale sama message fi nga xamante ni war na fa jàll à travers ñu xam suñu dëkk man côté boobu laa ma ne te côté boobu laay defee incha allah. parce que li nga aussi faut ma dolli si dara. parce que la plupart des gens aussi ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum multimédia ci audiovisuel dafa nekk li nga xamante ne dafa laaj ay moyens. parce que ñun aussi comme li nga wax rek la fierté d'une localité ñun dañ ciy bokk. parce que ñu ngi siy bàyyi suñu waar comme ni ngay bàyyi sa waar au côté de Bousnaa Ngunjaan noonu laay bàyyi waar au côté de Ngunjaan Bousnaa. kon donc nekkul li nga xamante ne c'est force la wala dañ ko bëgg par la force. mais normalement war nañoo mën a taxaw jàppale ñu ci yenn affaires yi. parce que nekkul li nga xamante ne sax buñ ko waxee dañ mel ni dañuy ñaan wala dañuy kii. mais bu nekkoon keneen aussi comme ni nga ko waxee noonu lañ ko war a. ñu lancé woon appel aussi ñu gën a jàppalante. ñu gën a jàppalante jàppale ndaw yi nga xamante ne comme noonu nga ko waxee ñu ngi
di yëngu ci benn affaire parce que yow mi lay fierté nga au côté de Ngoundiane fierté nga au côté de Mbousnakh parce que au niveau de Ngoundiane Mbousnakh yaakaar naa influenceur bi tollu ñu ci yow ay abonné ak ay vues yaakaar naa amagul foofu comprendre kon tey jii fierté nga au côté de loolu noonu. waaw man côté boobu c'est benn message la am bi may xamante ni dinaa ko lancé képp koo xamante ni tiktokeuru séeréer nga wala influenceur nga wala tiktokeuse nga mooy ngeen créer seen contenu bopp maanaam bañ a yem ci diw génne na son rek dama koy challenge parce que ëllëg seeni voix dañ koy soxla maanaam ngeen di jàllale ay message yoo xamante ni bu ëllëgee bu mbir amee boo toogee ku la gis nga toog di wax rek dinañ xam ni kii kat lu muy waxee am na ci expérience mais am na ñoo xamante ni tey ñu ngeeg ay millions de abonnés mais boo leen tegaloon micro tey duñu wax parce que dañoo tàmmul di wax dañoo tàmmul di joxe seen idée parce que defaru ba jekk jël filtre téléphone changer sa kanam defar sa make-up wala defar sa visage bu mu normal nga posté vidéo bi gars yi naan kii rafet na te buñ taseeg yow duñ la xàmmee loolu am na lu ko gën moo tax même man sax samay vidéo yi ma ëpp yi may def damay jël vidéo bi def ko noir blanc wala ma bàyyi ko mu nekk naturel Snap laa gën a bañ ci sama live waaw ñu côté boobu laa leen di lancel message ñi nga xamante ni tamit ñu ngi dëkk côté Ngoundiane créer leen seen contenu bopp parce que art bi kenn moomu ko ñi dëkk Mbousnakh créer leen seen contenu bopp art bi kenn moomu ko man de wallahi azim su ma sañoon tey boo duggee Ngoundiane fekk fa ay 10 influenceurs boo duggee Mbousnakh fekk fa ay 10 influenceurs parce que mën na nekk parce que ñi koy def gënuñ ñu ëpp ñu talaatu ëpp ñu doole ëpp ñu xel bi ñu yor ñun moom la ñu yor ñoom école yi ñuy jàngee ñun loolu la ñuy jànge man Sidi Rama laa jànge tey influenceurs yu bëri fii Sidi Rama lañ jànge donte soriwuma ci njàng nag mais ku sori ci njàng ci côté influence bi wala TikTok bi ñëwuma ko quoi waaw parce que am na loo xamante ni du question foofu question xel la quoi waaw. même li nga wax c'est on a dépassé fi nga xamante ne dañu ko kii dafa jàng lii wala leneen parce que nit ñi léegi comme ni nga ko waxee au début rek ci problème ay affaire Ngoundiane population bi maanaam affaire bi nekkatul jàng parce que ku nekk yeewu ku nekk man li nga xamante ne loolu lay def laay ñu bëggoon xam tiktokeur yi ak tiktokeuses yi lan moo ci sa xarit sama xarit man nag tiktokeur yi ak tiktokeuses yi bari naa ci ay xarit de su ma ko doon lim moom gars yi dañuy naan damay fen quoi parce que wax dëgg neex yàlla am na ñoo xamante ni man ci sama bopp li may def moo leen neex du question man maa leen neex de mais li may def moo leen neex bëri na ay ñoom mag ji xam nga mag ji moom du tiktok kese youtube ak ay falu essai vidéo ñi ñëpp xam nga man ak ñoom dañoo yàgg mag ji mosuñoo gisante mais benn jour la ma woo téléphone ñun tamit ñuy partager falu essai vidéo xamante nañ bu baax boss comédien Bada Naajo comprendre nga Maya Kama di ko nuyuwaale bu baax a baax ñoom séeréer bi gars yi xam nga maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen nuyu di kontaan ci yéen Rasour la xomboloise nekk ci place Soy bu télécom nekk te Rasour ndom nga ko asu après di nga leen invité sax xam naa après man moom wax dëgg neex yàlla moom am naa gars yi connaissance mais aw ma benn complexe tamit pour nekk ak ñoo xamante ni ay tiktokeur lañ wala ay influenceur parce que li ñu def gënuñu ma ko man am na ñoo xamante ni tey wallahi la azim boo duggee seeni vidéo yi ci bëri yi ci gën a rafet man maa ko réaliser te su ma ko defee ba pare du ma ko estati koor gi ngay gis nii am na kii boo xam ne joué naa ko ci mais depuis koor gi dugg ba léegi estati wu ma ci dara wóor na yàlla to am na koo xam ne invité na ma ci affaire am ma joué ci man seetaan laa ci am pare ci parce que man du ma fen moom du question dama yegg succès wala leneen mais bëggatuma di def ay vidéo yoo xamante ni maanaam du kii quoi du killing waa dama bëgg instant yi aj niveau bi laal ci série yu baax yi série waaw dama bëgg a dugg ci série yu mag yi di jouer la am classe tamit même bu fekkee damay jouer dugal ko sama compte xam naa nag du yàgg dinaa tijji compte boo xam ne spécial lay doon pour Live Pro par rapport ak beneen kii bi quoi waaw tijji boo xam ne spécial pour Live Pro la tey am na koo xam ne woo na ma 4 fois pour loolu wóor na yàlla 4 fois pour loolu. loolu aussi bokk na ci say projet quoi. bokk na sama projet te compte boobu moom wax dëgg ne yàlla bëgg naa lépp lu fay dugg
mu nekk loo xamante ni dinañ ko seetaan te dinañ ci commentaire dinañ ci amee expérience quoi waaw. di di jaajëfal tamit waa Kawsara Couture am di ak mbay seexu yàlla yi laay wax Mbacke Balla Aïssa Mbacke moom daa demoon ci leel bi moom muy soog a ñëw instant yi moom noonu la di wax gars yi rek Kawsara Couture mooy atelier bu baax bi ñaw yu baax yaa ngi boo fi ñëwee di nga fa fekk Lay Pro waaw ñun moom li ñuy def moom hésité wuñ ci dara modèle boo ñu mënti jox dinañ ko liggéey dinañ ko ñaw ni nga ko bëggee am na yére bi ma doon ñaw alma yére bu bulo marine boobu ma wan gars yi loo xamante ni du modèle du dara tey laa toog non du loolu de mooy bi mbay doon monté parce que tey jii boo indi woon sa photo ne ma ah lii de laa bëgg lii laa bëgg nga ñawal ma photo bi mën naa ko modifier du nekk jimu nit ki nag laay ñaw mais mën naa la ñawal loo xamante ni parce que ñun affaire u art yi moom nekk na loo xamante ni peut-être que yàlla ñu ci xaw a suturaal quoi waaw. yow moom li ngay ñëw daa rafet. voilà waaw gis nga lii. lii nii yaa ko door quoi. mu ngi baax. waaw. voilà gis nga. mu ngi nii di nga ci sentir boppu nit. di nga ci sentir motif boo xamante ni du dessin du dara dama teg noonu rek dawal. waaw to gis nga yére bi comme yére bi laa soloon ci jour ci ouverture place son bu télécom comme yére bi laa ñëwoon sol ko yére bi dama ko sumi sama benn copain moo ñëw nangu ko ci man quoi waaw di leen wax ni rek Kawsara Couture mooy fu baax fii di nuyuwaale tamit Assane Fall borom global textile gis naa teranga bu nga xamante ni moom la ma defar barki demu ma jaar fa mu jox ma 6 mètres VIP gold waaw mu ngi nii ma teg feene macha allah xam naa dinaa la boole global textile sax incha allah nga dem kii ko quoi oui. émission Khady Niang bi. waaw incha allah waaw. voilà itam aussi gars yi ñu ngi laaj man ñii sax bokk naa ci lu tax ngeen tiktokeur séeréer yi la plupart. waaw doo leen faral di tiktok di passer aussi information ci artistes séeréer yi ñu ndaw ñi ku mel ni waa Kër gi Xewal sax doo ci defal. non. lu tax ngeen xam nga tey visibilité d'une part. xam nga tey maanaam kër gi Xewal bëri na ay son yoo xamante ni ba tey mën nañu def it mais xam nga man sama contenu bëriwuma li may challenge son boo xoolee parce que benn son la mos a challenge muy soow Nicolas Sarr mooy fu mu waxee ka tudda yoo nga yaara son boobu daf ma neex moo tax ma challenge ko mais par rapport sama vidéo bëri na ay challenge man ci laa ëpp li may def boo tey li ma challenge waat nii suñu booy ñoo ko def ci lel bi di ci woy sama grand Moussa Ndiame di nit ku baax koo xamante ni jamono yi suñu jamono yi lel 2011 buggul woon kenn ku ma laal maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko tawfeex doon ko woy ma ne lii kat comme sama grand koo xamante ni daf ma yàgg a protéger moom lañ ko woy xaar ma challenge ko mais Kër gi Xewal incha allah bu soobee yàlla dinaa leen dina iye mon fay ko dire ñaan amona yengoy amona ñaaja njolor wasila badamo njakola wari andi faye moni wari andi